لرب غفور ختما أني السماء وأني نفى إبليس في بحر ما ينبال لرب غفور ختما أني السماء وأني نفى إبليس في بحر ما ينبال والإيجاد بالقرآن والسنة التي تكف الهدى ولسان أسراري عني كون كله وعني نفى في غربة السسب والسغبان وكف الأذاني بإذن يقودني وقاني بي في غربتي سر ما نبى مدابي ورضواني وسكري ومحمدي فاكرم بي رب الفارقي ربا سعودي عبدا راضيا عنه شاكرا بكوني لو عبدا خديما لمن حبا منادي بالقران شكرا له به على اذن ربا واجوبي حبا كتاب عزيز لا لعبد مجيد قتل الغنم والقربى كتاب عزيز من عزيز وعزيز لعبد عزيز دونه من قربى فطوبى لعبد يعبد الله ربه بالذي لقران عزيز يقي كربا كتاب به مسكت مستغنيا به خريبا وانسان مصيبات والكبار كتاب به مسكت مستغنيا به خريبا وانسان مصيبات والكبار بزال همه نفسه هدى سأهدي بنفسي فمن لم يكن دارا بذا تمسك فقد خاده ابليس من لم يزل في الباب بربي اعوذ برب المكر ومن جميع العادين رب الورى ربا الهي في الابليس واحبس سرمدا وابل دوام الذكر والشكر والحبان إلهي بس الأعداء عني ونجني من الكفر والكفران والتكفني صلبا إلهي اهدني ميلا إلى خير مرتدا وجنبني الآفات وتكفني قلبا يا ربي تبت من كل ما مدى فاني معيدي كله وكفني تعبا يا ربي اغفر ومهني تجري ونذكر متابي وكفني ردا دفا لو تبت بالقران مستمسكا به مع المصطفى المختار من لم يزل إمام الذي سيرتني خادما له بنزم ونصر والمنور به قلبا له خدمتي ما دمت خيرا فكن به معيذي من إحسان
ورلي بي سوبا إليك سكائي رب جالي وغربتي فغني لإخواني بي وقفني ذنبا إليك سكائي رب جالي وغربتي فغني لإخواني بي وقفني ذنبا وعلمني العلم لدني باريا مديها تقيا مفلحا يفسد السوى وبسط ذوي الإسلام كلا بأوبتي إلى إخوتي والتقدير قبل الأرباب وسولي بجاه المصطفى دهر حاجتي بلا كلفة مني وابلي بي جذبا واجل خروجي من قلوبي جميعا وخذني إلى نوبا وناسي بي جذبا
مني وسائلي رقيب عتيد في جزيرة ما ينبى لك الشكر ورضوان مني وسائلي رقيب عتيد في جزيرة ما ينبى لك الشكر ورضوان مني وسائلي رقيب عتيد في جزيرة ما ينبى. bismillahi barke maa Cheikh Ibra Fall Lamp Baye Mouridina diina asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatoo mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bu ñu leen ziar leen di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha suñu borom buñ ko fa yàggal te wéral ko ba màggale yéeneem te ànd ko mbooloo njabootu sëriñ bi ak taalibe yépp waaye di ko ñaanal it sëriñ Amdi Modou Mbenda Fall suñu borom gën ko fa yàggal te wéral ko ba màggale yéeneem te ànd ko mbooloo njabootu Maam Cheikh Ibra Fall ak taalibe yépp ginnaaw ndigal yi nga xam si nii jëlewoon nañ ko ci sëriñ Xamsatu Mbàkke moom sëriñ Sohaybu mu wàccoon ci kaw daayira Xidmatul Xaddim mbooloo mi nga xam si nii ñooy setal mboolu wër jumaay Tuuba guddi aljuma gu ne ñu ànd ko nag liggéey yi nga xam si nii doon nañ ko amal ci activité yi nga xam si nii mooy jumaa yi waaye boole ko bis bi nga xam si nii moom la sëriñ Xamsatu woote woon ñu ànd ko kuréel yi nga xam si nii ñoom lañ séqal dëkk bi buñ ci tuddee kuréelu Xidmatul Xaddim bu sëriñ Mbàkke Buso Miftaaxul Xuyoor ak mboolem association yi ak mboolem xasida yi ak ahlu murit ak mboolem soppe yi nga xam si ni sopp nañ xidma ak soppe Serigne Saliou kon xëy na bu limee danañ jum waaye mboolem woote bi fu mu àggoo rek wuyu sa nañu ginnaaw loolu nag jëwri ni amoon kàddu yi cant ak ngërëm ngir lan taxawaay bi nga xam si amal nañ ko ci bis bii ñu amaloon tey fii ci jaalibatu këru xasida yi ku gis xëy na image yi da nga xam ni kon liggéey bi ñu ne def mënta woon a ñàkk am na solo waaye nag li ko waral mooy bis bi nga xam si moom lañ dëgmal muy bis xasida yi moo taxawal ñu ñëwoon doon ko wàccaay ngir lan yeesal ko ba nga xam si nii képp ku fi ñëwit xëy na fuñ la dal da nga fa mën a dal. mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. noo ngi nuyu murid yëpp ci ndigalal sëriñ bi di nuyoo boo xam ne sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu te di jox ñépp seen wàccuwaay di leen ñaanal tawféex ci liggéey bii nga xam ne moom la ñu àndee woon tey ba kenn kum doon ci yéen bàyyi ay yitteem maye ci ak jotam lépp ngir ñëw ngir sàkku ngërëmal sëriñ bi nee na mi ngi ciy sant bu baax a baax a baax di ñaan tamit ci baaxuk Sëriñ Tuubaa mu dimbale ñu defal nu tawféex ak ndimbal ba li sëriñ bi bëgg ci ñun ñu am ko nee na dikk gii ngeen dikk muy mbooloo yu fasanti ko te bu ci tuddee daayira bii di Xidmatul Xaddim te ñu yore mbaleb liggéeyu jumaa ji yëg ne bis bii nuy waajal muy bisub xaside yi ñu war koo defee ci bërëb bii ñu ñëwoon fi ànd ak mbokki taalibe yépp ngir yeesal bërëb bi sëriñ bi nee na loolu mi ngi ciy sant bu baax a baax te di leen ci ñee lool ndax yëg na ne Sëñ Tuubaa tax ngeen di ko def te mbooleem fu ndaw di nekk tey xëy te xëyat ci Sëñ Tuubaa boo dee ko xam dara war nga koo ñee nee na nag mi ngi ñaan ci baaxuk Sëñ Tuubaa li Sëñ Tuubaa diggee woon ci képp ku koy liggéeyal yàlla na dal ci sunu kaw te bu dalee ci sunu kaw yàlla nañ ko jariñoo te loola mooy waqdi xawaaij alladina daamu fi xidmati wa hablahum maaraamu يا كتاب الكريم أنت حبيبي وخليلي وكنت قبل طبيبي يا كتاب الكريم أنت حبيبي وخليلي وكنت قبل طبيبي أنت عزي ومغاري أنت جاهي أنت كنزي يا فخر كل الحبيب يا رسول الكريم أنت إمامي سنت فوقي كتي ورائي أمامي زاد ربي بك الرحيم مهينا عن جنابي يا إمامي زاد ربي
Hare